waxtaanu suba لا إله إلا الله وحده لا شريك له waxtaanu suba jataay la bu leen rajo Kepar FM di baaxee suba su ne di ci dalal kenn ci borom xam-xami lislaam yi muy waxtaan ci tomb yu fasantikoo yoo xam ne dana jëriñ jaam bi ci bëccëgam bi yépp saa yoo yeewoo war nga am lu lay gindi di la leeralal sa yoonu jëm ci borom bi subhaanahu wa ta'ala ànd leen ak rajo Kepar FM suba bu ne bu 7 heures jotee maanaam juróom ñaari waxtu ci suba ci jataay bi ñuy woowee waxtaanu suba defal waxtaanu suba fii ci rajo Kepar FM muy sab yóbbal bis bu ne وإلى الحساب فاذهبي الحشر حق فاخشعي قبل الممات فإنه يوم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسوله الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته yéen mbokk yi ñuy déglu ci waxtaanu suba ci rajo Kepar FM 99.7 seen mbokk Ibrahima Khalil Lo mu ndaw moo leen di nuyu di leen ñaanal yàlla suba ak jàmm di ñaan yàlla def jàmm ci réew mi def fi naataange ak i xéewal mbokk yi bi mooy waxtaanu juróom fukkeel bi ci waxtaan yi nga xam ne moom lañ jagleel ndaka la jaam bi def ba bokk ci xariti borom bi tabaraka wa taala yal nañu yàlla boole ñun ñëpp ci ay xaritam ci waxtaan wi weesu ñoo ngi woon ci topp ay waajur ak rafetal jëme ci ñoom ndaka lay doone sabab bu gaaw ci jox jaam bi xaritoog borom bi tabaraka wa taala ñu àggale ci loola yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa am benn waay bu masa ñëw ci moom mu daal di koy mu sàkku ci moom ndigal ci dem jihaati yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko moo ndax say waajur ñi ngi dund mu ne ko waaw mu ne ko ci ñoom demal ci ñoom nga jihaat ci ñoom demal ci ñoom nga jihaat ci ñoom ci beneen xadis ba dane ko dellul ci say waajur nga rafetal jëme ca ñoom ci beneen xadis encore waa ji dafa wax ne yow yonent bi day maa ngi jaayanteeg yow ci gàddaay dama bàyyi nag samay waajur ñuy jooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko dellul ca ñoom nga reeloo leen comme na nga leen jooyloo am beneen xadis bu ñëw ne waajooji ci waa yaman la bokkoon dafa gàddaay ñëw ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko ndax am nga kenn maanaam ci say mbokk yoo xam ne ñi ngi yaman mu ne ko waaw samay waajur dey ña nga fa ñu ne ko ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko ndax dañ laa digal nga gàddaay ñëw mu ne ko déedéet mu ne ko moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko dellul ca ñoom nga sàkku ci ñoom digal buñ la digalee nga ñëw jihaat si budul loolu toogal nga rafetal jëme ci ñoom baax jëme ci ñoom ci ba tey ci même hadis boobu ñëwaat na encore ci beneen riwaaya boo xam ne Talha ibn Muawiya as-Sulami moo ko solo dafa wax ne dama ñëw ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ma ne ko man de dama bëgg a jihaat ci yoonu yàlla mu ne ma moo ndax sa yaay mi ngi dund ma ne ko naam mi ngi dund kay yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko demal takkook ay tànkam àjjana ndeye nga foofa àjjana ma nga coroon ay tànkam demal takkook moom beneen saxaaba ba it boo xam ne jaahima la tudd dafa ñëw ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom it mu ne yow yonent bi sallallahu alayhi wa sallam man de dama bëgg a dem xeexi ma ñëw nag di la ci laaj sa xalaat yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko ndax sa yaay ndax am nga yaay mu ne ko waaw mu ne ko taqool ak moom àjjana ma nga ca roon ay tànkam hadis yooyu yëpp kon liñ ciy déggee moo di ne
ngërëmal waajur bokk na ci li gën a gaaw a jox nit ki àjjana moo xam wu góor wi moo xam wu jigéen wi ba moo gën sax dem jihaati ci yoonu yàlla jihaat ak li muy rëy rëy mooy dem xeexe ci yoonu yàlla te xam nañ ñëpp xam nañ ne loolu ci jëf yi gënal borom bi tabaaraka wa taala la bokk baax ci say waajur topp say waajur di leen teral di nekk ci ñoom di leen doxal seeni soxla moo ko gën waajur ab buntu la ci bunti àjjana yi moo tax Abu Darda radiyallahu anhu dafa wax benn waay boo xam ne daf koo ñëwaloon ne ko man de dama am soxna soo xam ne sama yaay def ma digal ma fase ko Abu Darda daal ne ko man di dégg naa yonente bi sallallahu alayhi wa sallam mu ne al walidu awsatu abwaabil janna waajur mooy buntu bi gën a digg doomu ci bunti àjjana yi Abu Darda daal di koy wax ne ko bu fekkee ne bu la neexee nag nga sànk buntu booba wala nga sàmm ko mooy kon daal ab buntu la bu la yàlla ubbil topp say waajur boobu la neexee nga sànk bu la neexee nga sàmm kon daal lim ko bëgg a wax foofu mooy toppal say waajur niki noonu Abdullah ibnu Umar radiyallahu anhu moom it lu mel noonu ñëw na ci moom dafa wax ne damaa yoroon soxna soo xam ne dama koo bëgg lool nee na nag baayam Umar ibnul Xattaab daf koo bañoon lool soo see soxna xañ na soxna si daa yor ay jikko wala dara nee na Umar di baayam radiyallahu anhuma daan ne ko fase ko moom Abdullah ibnu Umar mu bañ ba mu bañee mu ñëw ci yonent bi sallallahu alayhi baayam Umar ibnul Xattaab ñëw ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daal di ko koy wax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daal di wax Abdullah ibnu Umar ne ko fase ko loolu ngir digal ko mu daal di topp ay waajuram topp ay waajur ak baax jëme ci ñoom day yokk ak dund maanaam day guddal aw fan waaye day yokk wërsëg loolu Anas ibnu Malik radiyallahu anhu moo ko solo jëlee ko ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne koo xam ne bëgg na ñu guddal ak dundam ñu yokk ca ñu yokk it ci wërsëgam na baax jëmale ci ay waajuram na jokk it ak mbokkam kon loolu bokk ne kon ci sabab yi nga xam ne day tax nit ki gudd wërsëg yaatu wërsëg waaye it mu gudd fan moo tax beneen xadis boo xam ne Salman al Farisi moo ko solo mu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ne ab dogal de dara mënu koo fekk lu dul ñaan da yàlla dogal ba pare dara mënut tax ba du wàcc lu dul ñaan mu ne it dara mënut dolli ci dund lu dul baax jëmale ci say waajur loolu it dañ ci teg ak jokk mbokk ndax dafa ñëw ci yeneeni xadis jokk mbokk comme ni mu ñëwee ci xadis bii ñu mujj wax léegi kon ñaan mën naa fekk ay dogal yu naroon a wàcc moo tax nit di war a bari looy ñaan lépp lu la jaaxal ci àdduna rek dee ko ñaan ak àllaaxira yépp ñaan googu lu ne la mën a indil waaye lu ne la mën a fegal bokk na ci ñaan yooyee nag ka gën a aajowoo mooy ñaanal say waajur loolu mën na leen a fegal ay balaa yu baree bari yu naroon a wàcc ci ñoom waaye mën na leen a joxit ay mbir yu baree bari yoo xam ne waruñ ko woon a am sax rawatina nag bu ñu faatoo nga ñaanal leen yàlla goreel leen ci sawara goreel leen ci mbugalam ba duñu laal mbugalu borom bi tabaraka wa taala bokk na ci ñàkka delloo waajur seen yelleef ak seen àq ñu faatu nga fàtte leen doo leen ñaanal boo demee ñoom ña nga ca ay jafe-jafe ca alaxira wala boog ñu soxla lool ak ñaan yow doom ji nga nekk ci àdduna nga fàtte leen te fekk de boo doon yëkkati say loxo di leen ñaanal suñ borom tabaraka wa taala daal di leen cay jariñ ca ñaan googee bu dee ne ña nga ciy jafe-jafe mën na leen a génnee ca jafe-jafe ngir sa ñaan googu niki noonu bu doon ne nikkuñu ci jafe-jafe it suñ borom tabaraka wa taala di yëkkati seen garaat ca àjjana ngir sa ñaan googu kon bul sàggane mukk ñaanal say waajur kooku
ñaanal leen bokk na ci ni ngay baaxee jëme ci ñoom moo xam bu ñuy dund moo xam bu ñuy faatu. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daal ne kii de alku na wala boog torox na koo xam ne dafa dab ñaari waajuram biñ màggee ñaari waajuram nekk ay mag mu dab leen ba pare dugalu àjjana. loolu mooy sa ñaari waajur nga fekk seenu mag bay ba nga xam ne yàlla ubbil na la buntu àjjana bu gaaw. sa ñaari waajur nga fekkee seenu mag yàlla ubbil na la buntu àjjana bu gaaw. moo tax ko yàlla ubbil buntu àjjana boobu te profité wu ci dugg ci ak nim yombe nga xam ne lu mu def ci ñoom ci lu baax rek lu mu tuuti tuuti loolu da koy dugal àjjana waaye mu ñaawal ba borom bi mere ko ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam ñaan ko yàlla. kooku mooy kon nit ku bon la ki nga xam ne dafa fekk ay waajuram ñu nekk mag te deful ci ñoom loo xam ne day tax borom bi gërëm ko ba dugal ko ci àjjana. kon yow mi wut xaritu borom bi tabaaraka wa taala da nga bëgg a xaritoog yàlla may na la waajur woo xam ne dafa nekk jëm ci mag di feebar wala mu néew doole xamal ne yàlla ubbil na la buntu bu rëy taqool ak sa waajur woowa gaawal jëf ci moom jëf yoo xam ne yàlla ci la lay gërëme ba faaw. jëf yooyee nag la ca jiitu mooy respecté ko ñaareel ba fonk ko ba nga xam ne doo yëkkati mukk sa kàddu ci kaw kàddoom doo ko gëdd mukk doo ko xool mukk bët boo ko wërta xool doo jëmale ci moom lenn loo wërta jëmale ci moom ak luñ màggat del toroxlu yi seen kanam dee ko wax yoo xam ne da koy yëgloo ne moom day mooy sa kilifa ñu bari it léeg-léeg seeni liggéey ak yu mel noonu day tax ba seen waajur daal day niiw lool lu muy am ci ñoom nga xam ne daanaka buñ fa ñëwee mën nañoo toogaat weer wala ñaari weer door faa ñëwaat te fekk sax boo demee ñoog seeni waajur daanaka ñoo dëkk bu doon ku tukki sax nga wax waaye ñoom da leen di yomb lool ñu ñëw ci moom waaye comme que daal léegi ay kilifa lañ wala dañoo am lii wala dañoo am laa looloo tax daal ñeneen ñi la ñuy gën a ittewoo seen waajur yooyu. loolu bokkul ci li rafet waajur moom danga koy teg foo xam ne doo fa teg kenn di ko ziyaara ji comme na ngay fonke ziyaara ji say kilifaak ak ña la yilif ci liggéey baak yooya fépp fooy teg rek ka la yilif ci sa liggéey moo xam ab président la wala ministre la wala directeur foo teg kooka rek tegal say waajur fu raw foofa nooy jëflanteeg ñooñu rek jëflanteel ak say waajur ñu raw noonu xarit ya nga gën a fonk na ngay jëflanteeg ñoom nu ko raw jëflanteeg kook say waajur lépp looy defal nit ci njekk ak ci mbaax ak ci respecté xamal ne say waajur a ci gën a yay ndiki noonu nag ci jox leen xaalis ak jàppale leen yoral leen seen dund ak seen dëkkuwaay yow doom ji xamal ne say waajur buñ doonee mag yow mënatuñoo yor seen bopp yow yaa leen war a yor yow amul kenn ku leen war a yor yow yaa leen war a yor kooku nag dafa war ci yow boo ko defee fa lillahi alhamdu boo ko deful bàkkaar da la cay topp heure buñ demee ba nga xam ne ñoom mënatuñoo yor seen bopp ndax ak mag dab na leen wala boog ñu dem ba nga xam ne dañoo néew doole buñ doon ñuy liggéeyatuñu wala dañoo feebar wala dara booba yow yaa leen war a yor bu fekkee ne nag ñoom mën nañoo yor seen bopp masalan ñi ngi liggéey am nañ doole yor seen bopp boobaa ñoom ñoo yor seen bopp waaye bu dul lool yow yaa leen war a yor boobaa nga jéem comme ni nga xam ne ni ngay jàppe say doom ba nga xam ne yaa leen di jox fu ñu dëkk yaa leen di jox lu ñu lekk yow it say waajur bay ba nga xam ne noonu la waree ci ñoom booba nga taxaw ca jéem leen a fexe ba dëkkal leen fu yell ci ñoom da ngay gis koo xam ne day dem dëkk ci étage bu rafet kër goo xam ne macha allah da koy kilim ba mu baax bàyyi waajuram moom ci néeg yoo xam ne bu tawee muy senn mbaa mu bàyyi waajuram ci situation yoo xam ne ku fa dem lal ba muy toog sax daanaka doo ca mën a toog ndax daal
doy waar gum doy waar nga xam ne yow buñ ne la woon kii mooy waajuru diw mii nga xam ne niñ ko xamee ci ak ceet ak alal macha allah ak mën a joxe ak yépp ñu ne la kii mooy waajuram mooy dund gu metti gii doo ko gëm loolu nag ñàkk a fonk ay waajur la waajur da nga koy teg fu raw fi ngay teg sa bopp lépp looy teral sa bopp rek xamal ne say waajur ci gën a yaay même lal yu rafet yi ngay wut ak salle de bain yu rafet yi ngay wut ak ni ngay defale say soxna affaire yooyu yëpp waajur wee ci gën a yaay xañ na moom léeg-léeg du aajo woo yenn yooyu waaye fexe ko caa jox sa kem kàttan ndax nga mën a am ngërëmam subhanaka allahumma wa bihamdik ashhadu an la ilaha illa ant astaghfiruka wa atubu ilayk يا نفس توبي وارجعي يا نفس توبي وارجعي وعن الهوى فترفعي يا نفس توبي وارجعي وعن الهوى فترفعي لله حمدا فاشكري لله حمدا فاشكري وعن المهالك فارجعي لله في اليوم الذي جمع الخلائق فاسمعي لله في اليوم الذي جمع الخلائق فاسمعي هذا الكتاب كتابه يهدي إلى المتورع هذا الكتاب كتابه يهدي إلى المتورع يا نفس توبي وارجعي